police bu Touba ci liggéey bu am solo bi ñuy amal ngir teg loxo képp kuy defkatu ñaawteef amal nañu opération bu am solo diggante ñaari fan jàpp ñetti fan ci weeru décembre 2019 ci liggéey boobu nag tax nañu teg loxo ñaari bande de malfaiteurs maanaam ñaari kuréel yoo xam ne ni ay mbooloo ñoo ko séq di àndandoo di def ay ñaawteef ginnaaw police bi ñu jotee ay xibaar ne am na ab groupe boo xamante ni ay ndaw ñoo ko séq diggante Mbàkke ak Touba di def ay ñaawteef tax na nag ñu wéyal seenam liggéey ba teg loxo ñaari kuréel yi ree bokk na ci ñaar ñooñu nag ku tudd Serigne Juga Ndiaye am ñaar fukki at ak ñaar ak ku ñuy wax Cheikh Fall ñu koy wooye Boy Pulo lu tolloog ñaar fukki at buñ sukkandikoo nag ci fi nga xam ne ni fi la suñuy xibaar di balle moom mii di Boy Pulo di Cheikh Fall mas nañ koo teg loxo ci atum 2007 ba defeere woon ko ci mbir yu demee nii le maanaam àndandoo def ay ñaawteef ci biir dëkk bi ak a sàcc ak yor nganaay yi ginnaaw nag bi police tegee loxo ñaar ñi nga xam ne nii ci ay gang lañ bokk ba lu ñuti seeni mbir bokk na ci nag lenn ci ñaawteef yi nga xam ne amaloon nañ ko wala bokkoon na ci le 7 octobre 2019 ca Mbàkke benn place boo xam ne ni tojoon nañ ko ba yóbbu fa lu toll ci 1 million ak juróom-benn fukki junni doon jéem a yóbbu fukki écran plat ak ñeent yooyu télé waaye nag chauffeur bi nga xam ne nii mooy dawal daamar gi leen di dawaleen lépp lum sàcc moo xaw a ni yéex a ñëw ba tax ñu bàyyi fa fukki écran yi ak ñeent yóbbu nag lim bi toll ci million ak juróom-benn fukki junni liggéey bu am solo bi nag bi ko police di def ki njëkk a teg loxo muy Baye Ndiouga Ndiaye ñu ngi ko jàpp ñaari fan ci weeru décembre atum 2019 ca Mbàkke ci fu ñuy wax teenu njaago ya ginnaaw nag ci lañ wéyal seen liggéey ba teg loxo ki nga xam ne ni moo di Cheikh Fall Boy Pulo jamono yi nag ñu ngi leen di toppee ay mbooloo yu ànd di def ay ñaawteef di sàcc waaye di yor ay ngànnaay loolu lépp nag boo ko boolee mu nekk ay infraction Boy Pulo mi nga xam ne nag moom itam jàpp nañ ko mu bokk ci benn gang ginnaaw bi police dafay liggéeyam ba tey ci mbir moomile gis nañ ne bokk na ci beneen gang boo xam ne nii ca njiit ya la gang boobu nag mu ngi ko bokk ak ku ñuy wax Baye Bassirou Gueye am ñaar fukki at ak ñaar di chauffeur bi nga xam ne nii moo leen di dawalal ba lépp lu sàcc ñu mën koo rawalee bokk na ci beneen gang boobu itam ku ñuy wax Lamine Tall ñu koy wooye Yidone am ñaar fukki at ak juróom-ñett moom moo ci mag gannaaw bi police defee seeni enquête ci ñaareelu gang bi nga bokk na ci nag yenn ci jëf yi nga xam ne nii ñoom defoon nañ ko muy dem fële ca Touba teenu maam Seex dajji génn kër sàcc fa benn écran plat benn lecteur vidéo ak benn table beneen gang boobu nag police mu ngi leen jàpp ñetti fan ci weeru décembre 2019 ginnaaw bi leen police jàppee nag déglu leen nungu nan lépp loo xam ne nii moom lañ leen di toppee muy ay mbooloo yu àndandoo di def ay ñaawteef di sàcc waaye di yor ay ngànnaay ginnaaw bi police defee ab liggéeyam nag defeere nañ leen maanaam jébbal leen ki nga xam ne nii moo di procureur ñeenti fan ci weeru décembre ñoom nag buñ amul chance lool dina leen atte fi nga xam ne nii moo di chambre criminelle liggéey bu am solo bi nag police mu ngi ko amal ci jamono yi nga xam ne nii ñàkk kaaraange mu ngi ne xus ci dëkk bu tedd bi di Touba càcc yi ak cong yi bëri fi lool waaye ak artu lay doon nag ci mboolem defkatu ñaawteef yi xamal ne leen ne ñi di takk der yi di police ak gendarmerie ñu ngi ci seeni tànk dina nekk dalu xel ci askan wi nga xam ne nii jamono yi mënatuñoo na nelaw ba yandoor ngir ñàkk kaaraange gi nga xam ne nii fësal na lool ci dëkk bu tedd bi di Touba ba tax defkatu ñaawteef yi mel ni